Yeah. Giss Giss. Benen gum gum penen Giss Giss benen demin un. Mucho jamono feñi subir covid un. Gomo dajal mungi def ak dindi un. Xex ak dine un. Dako ma je deggi faf. Jëmum di Nations Unies Banque Mondiale FMI. Gëm na ne pandémie sen kom kom lay suxali. Ñu gëm ni alal bi nekk ci kaw suuf si doyul jam ñi fokk ñu wañi nit ñi wañi jur mi lepp tek ko seeni Giss Giss. Yu ñu mëna xey soppi weddi yalla jomi reer ni dañuy wone yoon bi yokku cholli jaay la doole crasi tas libi indi terrorisme Mali France xoj suñu réew yi complot suñu njiji tet askan bi kasso lu bax ñu akimo feewole ñu neew doole bëggu ñu bolo. Bari alal don ba dola Africa mo bëggul jog ci choono bëggul jog ñu nor ko. Giving them all of the rhyming and visiting everybody talking but don't know what's really going on. Be the man of the house struggling to bring some home. Can feed the kids they starving, can't stand out and tell me how to be strong. Trying to get it fast, end up in prison cause you lack patience. Clock is ticking when you're chasing fidgets, avoid distractions.